بعد العزبلة وبعد البسملة وبعد الحمدلله وبعد الهوقلة sëriñ bi Mbàkke ñu ngi lay ziare ci bisu màggal gi yow ak ahlu bari yàlla na doon ay leer anwaar yi anwaar pluriellement lumière kat mooy leer ku tedd ki daanaka kenn du ko gént bu feeñee rek bu ko kenn jàppee gént daa ñëw taxaw yow nga taxaw man ma taxaw mu ne la di la jàjj man ma taxaw di la plaider kon gën a la góorgóorlu ndax foofu sa baay yow la fa wóolu ku tedd ki moo defal li mu defal sa maam tey sa turandoo Cheikh Ibrahima Fati mooy sa maam sa maam defal sa baay lu ko kenn defalul moo tax la muy dund ci moom ñu koy ful sa baay itam defal la li mu la defal doone la woon ma ca dara ci sag pal soxna Penda di woon wëllëre ci bu wér donte ndey la woon ca man it ci lu biir moom ñi mu bokkal ñépp xam nañu ni man Ahmadou mii noppi naa doon gone yooyu fi ñu toll magum jëmm nga waaye del rafetal rek ndax borom barke nga xasida nag dafa remplacer ay bal boroom a ko wax li muy wax moo raw fetal nañ jàpp ci ay waxam rek ndaxte li ci des dafa éphémère lu dara yàllaay des rafetal moom élastique la danga koy taawi tey bañ mu def retour naan fàtt ci taaw yi man de li ñu naan Muhsin maa ngi ca miim ga te yow naka jekk yaa nga woon ca miim ga bul nangoo génn miim gi waaw maa lay miimal dangay ko baax kon du ma nangu ko lay bonal assalaamu ala man ittabaal huda